pour yàggal wax man maa doon bind. léegi lu tax ma wax ci bind parce que da nga fekk ma ne xoolal yow arrêté première liste ma ne da ngeen di bind fekk ñu arrêté première liste ma ne dañu wax ba pare suñu waxee ba pare su ko jaree ñu def deuxième liste voilà première liste bi li ma ci jàpp mooy première liste bi li ma jàpp ci li ngeen wax rawatina li ndawi Touba yi wax